waa li ñu tuddee taalibe du taalibe ku jébbalu ñu ne taalibe la du loolu mooy ak taalibe ku yor kurus ñu ne taalibe la du loolu mooy ak taalibe ku dàq jàng xasaayit ñu ne taalibe la ku dëggu la ak taalibe nekkul foofu ku dàq zikar wala dàq waxtaan ñu ne ak taalibe la loolu du ak taalibe ak taalibe nekkul foofu loolu ku nekk mën na ko moo tax boo ñëwee ci lislaam dafa am différence diggante mu'min ak muslim ku gëm ak ku jébbalu ku gëm ak ku jaayante wala nga ne ku jébbalu ak ku jaayante ba tey baax na xam nga bu taali nit ñi woote woo ak taalibe bu fekkoon taalibe lañuy dund ñooñu doo dégg coow ci seen biir kër yi ak ci seen sëy yi ay taalibe nu seen sëy di tase di xeex di xuloo ba seen sëy tas ñu ne ay taalibe lañ an seen kilifa xanaa fonkuñu ko kenn ci ñoom wàcc na yoon bu dul ñaar ñëpp kenn ci ñoom wàcc na yoon ak taalibe du xuloo du xeex du xaste du jëw du rambaaj taalibe du nay taalibe du ngistal taalibe du bokkaale yàlla taalibe du saaga du xas magam du saaga ci mbedd mi du ciipatu bu dee jabar day gis ci jëkkëram yàlla la ciy gis day jëfee ndigal bàyyi tere te neex deret du bañ ku ko yilif jigéen ñi ko ñàkk ñépp duñ ay taalibe góor it dangay am yërmande ci sa jabar te mën a muñ te seet ci yàlla xam ni góor balaa ngaa bokk ca góor ña am jabar ju të waaw góor balaa ngaa bokk ca góor yàlla danga am jabar ju të kon mën a muñ ndax jabar ju të da lay yokk maanaam jabar ju jub moom daf lay yokk du la wàññi waaye jabar ju të mën na laa yokk mën na laa wàññi taalibe daal jikko la jikko ju rafet sell nooy neex yilif laa biir am kilifa defal nga def bàyyil nga bàyyi waaw sell pas-pas tey jaamu yàlla lii daal bu nekkatul ak taalibe moom bu dee ak taalibe mooy yooxu sikar topp ci ginnaaw sëriñ bi ak dëkk ci këram ak bu waxee nga jottalil ko ak dàq fee jàng xasaayit bu fekkee lii moom rek mooy ak taalibe bu yeboo ñëpp yem ca kër ya te kenn bañ a jébbalooti waaw noonu de lañ ko gisee noonu lañ ko jàppee noonu lañ ko gëmee noonu lañ koy dundee it nag